mu des léegi li nga xam ne moom la ñu seet ci liggéey mun ngaa leen garantiral ni fii ak ay semaine mënuma leen ñaari semaine la wala juróom la wala fukk la waaye fii ak ay semaine bu soobee yàlla gis nga bayal bi ñu toog nii fii ak ay semaine suñu naree dajewaat bu soobee yàlla dina leer naññi. yéen ñu dénk mairie bi ñu leen mairie bi laboratoire rek la ci ñun ci li ñu yéene Sénégal yéen ñëpp xam ngeen ni mairie amul doole mairie amul moyen mairie Ziguinchor bi ñu koy jël budget 2 milliards 500 lañu fekk tey bi ñu defee conseil budget bi yegg na 6 milliards. mercredi bu soobee yàlla mercredi bii dinañu présenter Ziguinchor waay les grands projets yoo xam ne moom la ñuy démarrer à partir de maintenant éclairage public bi ci la bokk fexe ba ndox bu baax ñëpp mun cee jot ci la bokk infrastructure yi nga xam ne ci ay yoon yi ñu war a defar pavé ak yoon yi nga xam ne dañ ko war a dégager ba nit même suñ ko defarul pavé mais oto ak moto mun cee daw ak jardin public yi nga xam ne bëgg nañ ko defar ba nit ñi mun a am fu ñu féexloo ak marché yu bees yoo xam ne dinañ ko tabax parce que yéen ñëpp xam ngeen ni situation marché bu kot bi mënul continuer ak stade bi nga xam ne particulièrement pour la jeunesse stade Jules François Bocandé boo xam ne bëgg nañ ko def aux normes internationales ba ñu mën a compétir waa ji nee na moom am na droit génn wër Sénégal parce que day def tournée économique man damay def tournée économique biir Ziguinchor rek bu ma sama tournée économique li ma bëgg a wax waa Ziguinchor cette ville là dinañ ko liggéey incha allah tappale bi dina jeex fii jaay suuf boo moomul dina jeex fii détourner ay timbre état civil dina jeex fii waaye nag pour ñu mën a def liggéey bi ñu bëgg a def na ngeen xam ni maire moom dong mënul defar dëkk bi conseil municipal mënul defar dëkk bi kenn ku ne ci ñun na ci def wàllam man samay soppee ngi nii nii mooy waxuma ne wala ñii gis ngeen nii les volontaires de la commune dama bëgg beneen yoon ñii ngeen bëree fii la jeunesse bu ñu woote waatee pour les volontaires de la commune ni dañuy defar caniveau yi pour que nawet bu ñëwee lépp ren dañu bëgg a nettoyer koñ yi ak yeneen nii ngeen bëree nii génn xam nga tubaab dafa ne qui peut le plus peut le moins fii Ziguinchor yéen da ngeen di xeex ak alkaati yi ba alkaati yi sonn dem toog démission bàyyi na leen dëkk gis nga énergie boobu baax na trop bu fi jotee ñu def ko foofu mais bëgg naa énergie boobu ñu transposer ko aussi su defar dëkk bi jotee te toute la jeunesse sorte ñu ànd defar dëkk bi est-ce que promettre ngeen ma lool nous on va faire ce qu'on doit faire
léeg-léeg de temps en temps nga dégg politiciens professionnels yi naan dañuy yëngatu wala ñu jël ay xale di leen instrumentaliser daal di yónni presse bi yëpp ñu ne Ziguinchor y a des problèmes à la mairie nangam nangam waa Ziguinchor xam nañ si y a un problème à la mairie ou pas ñun liggéey moo ñu fi tax a ñëw te on va tout mettre ba nga xam ne dans 2 ans 3 ans les résultats Ziguinchor yëpp ci teg seen bët. ba léegi bokk na ci projet yooyu su ñu demee balancer économie sociale et solidaire dem lijjanti xaalis ba tey am nañu lu mat 100 millions yu ñuy démarrer c'est pour pouvoir vous financer yéen jeunes yi ak yéen jigéen ñi pour ngeen liggéey. Donc nous sommes là pour Ziguinchor. On n'attend rien en retour. Chaque jour ma wax ko man du ma jël salaire mairie Ziguinchor du ma jël carburant mairie Ziguinchor je ne prends rien ici mais je suis au service exclusif de Ziguinchor loolu moo tax mais il faut ngeen jàpp ci loolu rek la ñuy xaar ci yéen fi may daanelee nag mooy xam nga dafa guddi te waa Bukot ñu ngi ñuy xaar dafa guddi te des nañu beneen étape muy Bukot kon li ma bëgg a daanele rek pour waa Ziguinchor ci jotaay bi mooy bu leen kenn détourner de l'essentiel. Inscription sur les listes électorales Ziguinchor li mu ci def gis nañ ko en un temps record des milliers et des milliers de jeunes inscrits nañu waaye bu leen ci xeeb benn su desee ay benn sax dem leen ngeen di jënti leen ci koñ yi jëlee leen ci kër yi ñu dem inscrire parce que chaque voix va compter pour que ñu am li ñu bëgg nag c'est pas de ay qualifier deuxième tour c'est de passer au premier tour am na loo xam ne Pastef da koo lancé woon sur tout le territoire ñu tuddee ko wër ndombo gis ngeen wër ndombo bi résultat dans tout le territoire sénégalais gis ngeen massivement malgré seen i tappale pour inscription bi du mat sax 1 mois parce que soo si génnee jours fériés yi inscription bi matul sax 20 jours wala 25 jours mais malgré tout jeunes yaa ngi génn massivement inscrits donc benn yu des bu leen xeeb dem leen jëli leen. ñaareel bi politiciens professionnels dañu foog ni ñoo gën a muus ñëpp fan yii dégg ngeen tool yi bëri na lool comme bi mu bëri foog nañ ni fi politique nekkoon dans les années 90 dans les années 2000 foog la nekk ba léegi. combine deal protocole lépp sur le dos du peuple loolu jeex na Sénégal sénégalais yeewu nañ ñun nag xëccoo ñu chef de l'opposition ku ko bëgg rek may nañ la ko. waaye xam nga fan la affaire bi nekk les Ivoiriens dañu wax ni tous les moutons se promènent dans les rues d'Abidjan mais ils n'ont pas tous le même prix. donc le prix nag ku mu neex nga revendiquer statut boobu nag waaye bu ñu génnee ci terrain bi. dinañu xam kan mooy chef kan mooy adjoint kan mooy surga. kon débat yi yëpp am actuellement message may lancé waa Pastef di ko lancé tous les Sénégalais gis nga priorité Sénégal nekkul ci loolu kon bu ñu déglu sax débat yu mel noonu nañu concentrer sur l'essentiel. L'essentiel, c'est focus 2024, c'est inscription massive, c'est massification dans chaque quartier et dans chaque maison pour qu'au soir du 24 février 2024, à 18h30, au premier tour, nous prions à mairie. Merci beaucoup.